أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد بوك جوليدي نيغي لين دي زياره في ني لين فارال دان زياره يوم الجمعه بو نيك تي وقت وي دي زياره كيب كو في تيو دي نيان سونو بروم بي سبحانه وتعالى مو دافال ني دغ اك توب بي جاي نبي المصطفى عليه الصلاة والسلام دي سانتار سونو بروم بي سبحانه وتعالى موم ميغا خامني مو ني مايتال اك فكه با ني نيوات في غير فاتلنت اك يين سوكانديكو نك تي ايام بو تاد بوب مو ني وخني بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين يوم ميغا خامني يا ورا فاتلي fatalel ndax li ngay fatali dana jeriñ ñi nga xamne moy way ngëm ñi yal nañu ci suñu borom bi subhanahu wa ta'ala bolé tay nak fa tabarakallahu ñi ngi ñew ngir fatalante ak yeen ci jikko yi nga xamne suñu borom bi subhanahu wa ta'ala jox nañu ko moy ay jikko yu rafet way ay doomi adama comme ñun indil ñu lo xamne tabarakallahu ken xamuko bëgg soppi jikko yoy nga xamne suñu borom bi subhanahu wa ta'ala mo ñaalé nako ak jullit bi muy lan muy jub muy lan muy teggu ci siratul mustaqim muy lan jëfë ndigal bay ay téré tabarakallahu aduna bi ñu nekk ni dafa nekk aduna bo xamne fako suñu borom bi subhanahu wa ta'ala tégon fa la téggé batay waye nak yalla mom moy sak ay nit wacce ci kaw suuf ay nit ño xamne du tay la len fi wacce won tabarakallah waye wacce won na len fi ci ay jamono yonent yo xamne jitu won nañ mustafa alayhi salatu wassalam muy yonent bu tedd bi nga xamne suñu borom bi subhanahu wa ta'ala min ko tagge won ci wa innaka la ala khuluqin azim kon fa tabarakallah jiko yoyu don jiko yi nga xamne moy jiko yi sang waye nak tabarakallah gis nañu ci semaine bi nga xamne ci lañu nek wala semaine bi nga xamne ci lañu genn ben doomu rewum senegal mo xamne donté lamuy yëngu tabarakallah am pola waye nak ñun jugé wuñu pomi waye acte bi nga xamne mom mo am mom lañuy jugé mengalé ko santané suñu borom bi subhanahu wa ta'ala mengalé ko it ak téré suñu borom bi subhanahu wa ta'ala muy jarba ci ñun tabarakallah di rak ci ñi di mak ci ñi waye di doomi ci ñi di def lolou nga xamne moy football diko defé feulé nga xamne moy ci rewum France waye diko defé ci club buñuy waxé Paris Saint-Germain tabarakallah ñuko Idriss Gane Guèye mom nak dafa lambo tabarakallah jikoy turundom je nga xamne moy yëneent Yalla Idriss muy lan tay tam ñi nga xamne suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa redd adunaam bi redd ko comme ni nga xamne non la ko bëggé djel ay loi muy alquran tek ko ñom ñu ne tereline bi nga xamne suñu borom bi subhanahu wa ta'ala terel nako aduna du nonu waye ñom dafa am tereline bu bes bo xamne mom lañu bëgg terel aduna bi di doxé non alayyazu billahi anna yalla musul ñi ci kon fa tabarakallah fasamu tereline bi nga xamne bokku na ci tereline yi nga xamne ñom non lañu bëgg terel aduna bi
fa tabarakallah bok na ci nak li nga xamne mom lañu bëggona deflo suñu doom rew mi nga xamne mo Idrissa Gane Gueye bëgg ko deflo sen promotion bi maana solo ko mbub mo xamne da fay am initial da fay am xamé kay bo xamne ku ko gis dana xamne ñi nga xamne ñoy borom ñaari turi ñom lay mandargal kon fa tabarakallah bañ gim ko bañ nak rew mi yeb tabarakallah nañu jog bañ le ko ko nañu jog bañ la wuñ ko sax Idrissa Gane Gueye waye nak nañ jog bañ la ko ki nga xamne moy suñu borom bi subhanahu wa ta'ala ndax lu bon yalla mo ñu kon jëkka téré kon nak tabarakallah zahara al-fassad fil barr wal bahr bima kasabat aydi nas yaqu yaqu tabarakallah law na ci aduna bi law na ci suuf si waye law na ci nga xamne moy jeri ji ñan ñoko lawal moy ñi nga xamne tabarakallah ay doomi adama lañ yo xamne suñu borom subhanahu wa ta'ala lepp lu mu santane ñom ñinga ci gis le contraire lepp lo xamne yalla santane nako ci lu bax ñom ñinga taxaw ci wet ga jël mbir nuru nuru luko ak diine ba mu nuru diine ñu bokko dundulo julit yi nga xamne tabarakallah anduñu ak sem xel wala alal jiten na len ci fanna bo xamne ken mënu lako netali kon tabarakallah ya Idriss ñu ngi lay encourager bu baxa baxa bax ci li nga xamne def nga ko waye defaloko sa bop waye aduna bi yepp nga ko defal defaloko sa bop Senegal bi yepp nga ko defal waye defa bañu loko sa bop waye diine l'islam mom moy diine ji nga xamne mom nga koy bañal tabarakallah yalla nak ku koy liggeyal do tit ala taqafu wala tahzanu wabshiruhum bil janna yalla neena yow mi nga xamne yow lañuy xex sama diine nga taxaw jaamarlo ak ñi nga xamne tabarakallah ñom ñoy xex diine joju nga jaamarlo ak ñom kon jaamarlo bi nga xamne jaamarlo nga ko ak ñom moy jaamarlo gi nga xamne ma nga ci ñak sa alal ma nga ci ñak sa place ma nga ci ñak lepp lo xamne tabarakallah am nga ko ci sa aduna waye nak nga japp ne sa diine mo la gënal lepp lo xamne tabarakallah ñanga la koy def nga ci ñanga la koy def lo nga ci am nga ci dajek li nga xamne moy sofan bi nga xamne mom la suñu borom bi subhanahu wa ta'ala sant kon fa tabarakallah bañ gi nga xamne bañ nga ko ndax diine l'islam kon yalla mo lay fayal bopam tabarakallah ñi nga xamne nak nangu nañu ko ñom nak ulaika ulaikum allazina ishtaru ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin yalla neena ñi nga xamne nak nangu nañu ko te ndata nango def promotion ñi nga xamne ñom ñoy borom ñaari turi jël nañu sen commerce bo xamne tabarakallah duñ ci am ngañay mukk duñ ci am bénéfice mukk bénéfice bañ ci am moy su ëllëgé suñu borom bi subhanahu wa ta'ala régler leen yobul leen fa nga xamne du doon fa leen fa nga xamne moy fa leen neex kon ya ayyul lazina amanu atiu allah wa atiu ar-rasul wa ulul amri minkum fa in tanazatum fi shay'in farduhu ila allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila suñu borom subhanahu wa ta'ala mi ngi wax ak ñi nga xamne tabarakallah ñi ngi top yalla di top yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xamne ñoo leen di digal lu bax tabarakallah ñukoy def di leen terel lu bon tabarakallah ñukoy bayyi in neena nak yeen ñooñu su fekkene ne mbir ñew na ci seen kanam ngeen da nga ci wara attew la ngeen ci wara attew na ngeen ci wara attew moy ngeen dello ko ci suñu borom subhanahu wa ta'ala comme ni nga xamne mom la suñu jarbaat bobu def fa tabarakallah señ Idriss biñ ko indilé li nga xamne moy mayo bam wara sol muy mandargal borom ñaari turi del na question ba dello ko suñu borom subhanahu wa ta'ala xelam nangou ko xolam sol mayo ba tabarakallah mu bayil len ko fa bamu nar ko indil ay daan kon daan yum la meuna indil rek jarnako ndax su ëllëgé su la suñu borom bi subhanahu wa ta'ala di fay nga kontan kon mbokk julit yi dañ leen delo suñu xel suñu borom bi subhanahu wa ta'ala aduna du kër fa tabarakallah kep ko xamne jël nga lendem jënde ko leer tabarakallah su ëllëgé fa sa yandam di ngi ko réccu té réccu da fay fekk jëf wess kon nit da fay def yefi nit julit da fay jëm ci santane suñu borom bi subhanahu wa ta'ala depp ci téré suñu borom bi subhanahu wa ta'ala su fekente ne bëgg na su ëllëgé suñu borom bi subhanahu wa ta'ala fay ko aljanna kon yalla ñu yalla jappalé bu baaxa baax xir ñu ci bopam xir ñu ci ñukoy jaamu xir ñu ci tabarakallah ñu bëgg yëneenti bi sallallahu alayhi wa sallam waye xir ñu ci ñuy def lu baax di téré lu bon tabarakallah yalla defal ñuko bi jaahi nabil mustafa alayhi salatu wassalam aduna bi jeexna
na ba paré dara dessatu fi luddul am pognet mo xamné dafa feunax kon kep ko xamné japp nga ci su ëllëgé tabarakallah yalla dana la régler té su la régler dana la yobbu fa nga xamné du fu don fi nga xamné moy fi la gënal kon nañ leen gorgorlu wat bu baaxa baax fédali wat suñuy pass pass suñu digënté ak suñu borom waye fédali wat suñuy bëgg yoonentibi sallallahu alayhi wa sallam ndax yoonentibi sallallahu alayhi wa sallam kat mom moy ki nga xamné moy rasulul hidayah mom moy ki nga xamné mom moy suñu raw way ëlëk way tuti'uhu tahtadu loolu lañu suñu borom bi subhanahu wa ta'ala wax néna yoonentibi nga xamné moy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mom mi nga xamné luma sak mom momako gënal bu ngeen ko topé insha allah ta'ala da ngeen djub té bu ngeen djubé da ngeen téggu ci siratul mustaqim ci yoon wi nga xamné mom la wërsegalé ñi nga xamné ñom la nama fé aljanna ëlëk fa tabarakallah yalla yalla boole ñu ci bijaah nabil mustafa alayhi salatu wassalam nit nak buy top da fay xam lamuy top lan la kep ko xamné yaangi top mbir ngir am ci aduna wa ngir am ci al aduna suñu borom bi subhanahu wa ta'ala mën na la ko jox waye su ëllëgé nak tabarakallah bu lay réglé réccu dana la dikkel fekk réccu dana wess tabarakallah bala ñuy dem nak ci suñu borom bi subhanahu wa ta'ala ñu gis mbugal mom mu tar lool ñu naan law anna lana karatan su fekkontene suñu borom bi subhanahu wa ta'ala may nañu ab porox ndol bu ndaw danañ delu wat ci kaw suuf jaamu ko deug deug jaamu yalla ne len amul delu wat ci kaw suuf tay jaamu amatul la ngeen don jaamu ngeen ko tabarakallah kenn ku ci nek wajadu ma amilu hadiran kenn ku ci nek la nga xamne mom nga ligeyon ci kaw suuf dana ko jël ci sa kanam nga xol ko ma regle la ci su fekenteene teguna ci yoon teguna ci siratul mustaqim ma yobul aljanna waye nak su fekenteene ci ñallu nga jaaroon dana la yobu fa nga xamne moy fi sa'ir mana dana la yobu fa nga xamne moy sawara yalla nñu ci yalla mussel kon tabarakallah yalla nñu yalla defal deg ak top surtout ñi nga xamne ñoy ndawñi tabarakallah ñu ngi leen di ñaax di len denkat tabarakallah top yalla di len denkat ragal yalla ndax tentation yu bari na nit ñi bëgg nañu alal te ñi nga xamne ñoy tubab yi tabarakallah jël nañu ay yoon yo xamne yombalal nañ ci ndaw ñi alal jo xamne tabarakallah ju bare bari nekkul alal jo xamne alal ju lew la waye nak nit dafa bëgg alal kep ko xamne bëgg nga alal lay sa wërseuk da nga ko jot fi ci kaw suuf kon nañ leen gorgorlu bu baaxa baax ci xam alal yi nga xamne mom lañ wara jël ak yi ñu warta jël yi ñu wara lek ak yi ñu warta lek tabarakallah kon yalla yalla mussel ñu ci yoy nga xamne mom mo nekk ci aduna bi ci ay mbon yalla yalla defal ñu jammi aduna suñu dée tabarakallah yalla yeex yalla yalla defal ñu jammi alakhirah bi jahi nabil mustafa alayhi salatu wassalam ñu ngi santat yalla bu baax di julli wat ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam nas'aluka allahumma an tarfa hudurana wa ashrah lana sudurana wa yassir lana umurana warzuqna min haythu nahtasib wa min haythu la nahtasib bifadlika wa judika wa karimika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin bibarakati allahumma salli salatan tunjina biha min jami' al-ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami' al-hajat wa tutahhiruna biha min jami' as-sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka ala al-darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami' al-khayrat fil hayati wa ba'da al-mamat subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifuna wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin amin.